asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu maa ngi fii ci Kaaba gi tabarakallah waaye maa ngi ñaanal Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy responsable moral dairatul moustarchidina wal moustarchidaati di ñaanal capitaine doomam tabarakallahu ak mam Babacar di ñaanal soxna Ummu ak soxna Fatima ak njabootu Seydil Hadji Malick yëpp tabarakallahu maa ngi ñaanal képp kuy moustarchid di ñaanal képp kuy moustarchidaati maa ngi lay ñaanal yéen bi ngeen am ci Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy yal na leen ko yàlla defal yàlla na ko yàlla may mu am gudd fan ak wér dund ba dund sant ko tabarakallah liggéey bi ko maamam sant ci xadara maamam bi yàlla na ko ci yàlla jàppale ba mu def ko de A à Z tabarakallah yàlla sàmm capitaine sàmm jabootam yëpp ci barke yonent bi maa ngi ko koy ñaanal ci barke baayam bu tedd ba Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum Alhaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu maa ngi fii ci Kaaba gi tabarakallah waaye maa ngi ñaanal Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy responsable moral dairatul moustarchidina wal moustarchidaati di ñaanal capitaine doomam tabarakallahu ak mam Babacar di ñaanal soxna Ummu ak soxna Fatima ak njabootu Seydil Hadji Malick yëpp tabarakallahu maa ngi ñaanal képp kuy moustarchid di ñaanal képp kuy moustarchidaati maa ngi lay ñaanal yéen bi ngeen am ci Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy yal na leen ko yàlla defal yàlla na ko yàlla may mu am gudd fan ak wér dund ba dund sant ko tabarakallah liggéey bi ko maamam sant ci xadara maamam bi yàlla na ko ci yàlla jàppale ba mu def ko de A à Z tabarakallah yàlla sàmm capitaine sàmm jabootam yëpp ci barke yonent bi maa ngi ko koy ñaanal ci barke baayam bu tedd ba Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum Alhaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf